الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbolem murji del sina di sante yalla rabbana mom ki ma wacc aduna jebal ma cheikh salih mbolem murid yaangi joy ba ken desul touba dakaru ches ñepp nga dajé di joy cey mbacke gesul xarnu bi corona virus bi koor gi ñew waxtu ndogul lan lan le jogol dugal sa keur te del te bul jog walbeutiku lan fi nek cey mbacke gesul xarnu bi skay jay ke di feug jaayani joy jay ke di dal yaani joy nya dan raxa sa ke foot ken xamatut fo jom way mbacke gesul xarnu bi skay mbollem ku daan xey di jaay defas tay ji teud nga basadi bi ginaaw gi melni dara jun passé way mbacke gesul xarnu bi garabu kola ban ga nga nan wo ba xawu yalla ndax ken xamatut foy tok di waxtani jëmi serigne bi tay mbacke gesul xarnu bi way mbass mi fum ñu jëme mbass nan ba far tabisib ken ken amul ku ñuy genné way mbacke gesul xarnu bi dig nak ñuy sarax yu woor ci bak sukar ak di war marcel mak corona waye ken gisuko deg lan ci am way mbacke gesul xarnu bi serigne bi bañu joxol lañu yaraan to duñu mel nañu melan xana yeugane yaru nan way mbacke gesul xarnu bi lappaki alli wa ngi tok Hadi Macky Sall wo ngi tok balla ki njaga ngi tok ñepp jommi nan cey mbacke gesul xarnu bi ñun taxi mari ñoo toro xamatun sen funu jëm dem nan bay ambulance taxi sax te ken waxul ak ñun way mbacke gesul xarnu bi ko gis muy dox nga taxaw nan ko fo jëm mu nan la demal ab tanka mako doy cey mbacke gesul xarnu bi jay ko te pak yaangi nan woy waxale bay enkeje way seen yaakar tas ku weddi lajal khadim ñang li werna xarnu bi subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun